यार बम तले बाले तो बोलता है मुझे तो कबड्डी में बाले खाए yow sama dom ak lu sama dom lo ci wax lupi lupi tay nga mandu kam nga kay jigene ñom ñi ngi wat kay gogn bi ya nga deg ñepp di ñi wat dew dafa bari dom diw dafa bari dom diw dafa bari dom way non la ñeboto mom su lu fekke yalla mu denk la al xamnu mo bak na ya nga dogo ñom bak na mom ma sha Allah sa dom bi bak na rek sa dom mom bak na legi nak affaire peinture bi ni non la wax legi sa yewa peinture bi dede dang may peinture ah waaw wa legui ni deglu lo so paré rek dama après nga peinture ma legui bala ñoo xam nga ñu legui ñu wor waaw ci koor bi bala koor bi rek inshallah waaw legui ñu bëggoon ñu jox avance rek bu ko def avance yo xana bala ñoo jox avance nga commencé moma jaax yo yo yey fay wala si yaay muy fay yaay moy fay mais ma koy jox limi fayé yo ya nga jox waaw yo da nga am jëkkeur ah lu stayol ci lolu ah hé bobu day na ma lu pimi yow lu pi lolu lu sayon hmm lu pi yo xana woro ah nu wara tamit ni wak li wara wak rek wala yo so wor andul ak mandu lol lay laaj dede man na kay ni laaj rek dede yo kay so koor gi andul ak mandu ah sa doom bi mom bak inshallah ma sha Allah bi na tuddu bi jaaje la tuddu jaaje wa amu jeuker dede ñepp sa jeuker bi moko jur ay way ñepp ma leen jur ak sama jeuker ben sante ni ngeen di jël tuddu sa problème wa do no mandu du don delo fer bi rek ma ngi dem wa sa jeuker bu ñew roko jambar la de Thank you.